Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. sëñ Cheikh mi naan dama ko bëgg a gërëm parce que bi man ñëwee ci ñi ma dalal ci la bokk ñu liggéey ak Alpha mi di ma jàppale bu baax ci liggéey sama yéene nax rëy na loolu ci dëkk bi yéen bi ndax laa bëgg ngay woyofal ma ko nee leen c'est la première fois ma jël liggéey boo xam ne utuma ci alal utuma ci production ndax rek laa ci te Mbacke Ba lu ko ñaan lu koy ñaan alhamdulilah dëkk ba mu dëkk am jàmbaar la lool moo tax na jàppaleen dëkk ba dëkk ba amul benn chômage jàppaleen ci ñaan moo béy doon 15 candidat bu baax a baax ñu bëri leen taxaw bi yëpp incha allah